information bu ñu jot que ne am na benn góor jigéen bu ñu daal di tegaat loxo fii ci Touba te moom mu daal di ci xereñteefam ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñu daal di def ay pexe ba daal di jàpp góor jigéen boobule donc dañuy daal di ànd ak moom rek mu daal di ñuy nettali mbir yi naka la demee ak yan soupçon la ñu am ak lan moo tax ñu ne waa ji góor jigéen la ak nan la ñu def ba jàpp ko Modou Diop ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar sëñ Arouna. comme niñ ko waxee sànq rek nan ngeen def ba jàpp waaj ji nga xam ne nee nañu ab góor jigéen la. waaw gannaaw bi nga xamee ne ci alerté nañ ñu xamal ñu ni am na benn góor jigéen boo xam ne nii dafa dëkk ko tey jànnatu. pour ñu am ay preuve nag yàlla dogal moom am ñenn ñoo xam da doon nobante ak ñoom te xamul ni ñiy nobante ak ñoom ay nit lañ ñoo xam ni dañu koy dénoncé. ci sensibilisation bi ñuy def nit ñi yaakaar ne lii méngoowul ak dëkk beeg war bi na ngeen fexe ba ñu yëg ko xam ko. ci la ñenn ci boppam ak góor jigéen bi jokkoo. fekk ñooñu ci boppam góor jigéen bi doon nobanteeg ñoom ba di leen envoyé ay vidéo yoo xam ni ay góor ak jigéen ñoo ciy sëy. góor. ak ay photo mag ay yu bare provoqué leen ci côté bu nekk ñooñu nag dogal affaire boobu naqari leen ndax liñ ko defee ci dëkk bu sell bi di Touba ci lañ jokkoo ak man. bi ñu jokkoo ak man nag ñun def point ay stratégie ba jokkoo ak moom te xamul ñi jokkoo ak ñoom ñan la. ñu jokkoo ak moom nag waxtaan ak moom ba moom ci jëmmi boppam bi ñu jokkoo ak moom rek moom mu commencé moom accepté ni moom góor jigéen la dafa bëgg a sëy ak góor di ñu provoqué ci loolu ba jox ñu rendez-vous. woonu ngir ñu def acte contre nature boobu ak moom. ci la ñu jox rendez-vous ci pàkku matt boobu ci boo jaaree ci yoonu jànnatu bi jëm côté marché jànnatu. yàlla dogal nag ci lañ ci tenté loolu ba jàpp ko. noonu la demee waaw moom it nangu na ni moom la daan dund. nangu na ni moom la am nañ ay preuve yoo xam dañ ko mënta wax. ci rajo wala ñu envoyé ko ci site wala ay vidéo wala jëmmam yeneen yu baree bari yoo xam nañ ni kii moom nag xam nañ lii da koy dund nangu na ko it. nangu na ni moom la. d'accord nañ da koy def. boo gisee doo ko xàmmee ak jigéen. ci ay ak ni mu koy defee lépp. léegi nag yàlla dogal na jébal nañ ko police su jànnatu. ñun sunu objectif ak liñ ci bëgg rek mooy li nga xam ne mooy titre foncier Touba bi. nga xam ne ci loxob Cheikh Mamadou Mountakha nekk li nga xam ne mooy war may dëkk bi li nga xam ne mooy kaaraange gi ak li nga xam ne mooy dëkk bu sell bi du ñu nangu. benn góor jigéen moo di fi nekk wala kenn kuy jëfandikoo loo xam ni day méngoo ak loo xam ni day ñëwal dëkk wala mu ko fi dugg rek noo mën a def dinañ def point stratégie ba génn la dëkk bi. ok jërëjëf ci liggéey bu am solo boobu léegi moom yan heure ngeen joxante woon ak moom rendez-vous guddi la woon wala bëccëg. bon déggante nañ ak moom nag ci lu yàgg. ba mu dinu envoyé luy firndeel ni moom góor jigéen la. ci lu mel ne photo ci lu mel ne ay vidéo ci lu mel ne voix ci lépp ba ñu xam ne kii moom la ñu joxanteeg moom rendez-vous ay 20h. ay 20h nag liñ joxanteeg moom rendez-vous fekk na ñun def nañ suñ plan de stratégie ànd ko ak ñu baree bari. bon ci lañ dem nag ba yàlla dogal man mii di wax ak yow man la doon jéem a aborder ci loolu. xàmmewul sa voix xàmmewu la et tout ndax. xàmmewu ma dara mais xam nga rek waaw moom xam nga yàlla am na loolu moom liggéey la doon bu laaj bu wér a wér. xarañteem moom nag daana dem Mbàkke di ko fa defee daana dikk Touba gi waaye li xew daal mooy jàpp nañ ko ba jébbal nañ ko yoon te xam na ni loolu la doon dund. fan la dëkkoon ci Touba ak lu mu doon liggéey. bon moom nag xamal na mi ngi nekk Touba la nekkoon daal. mais xaj na dëkku fi xaj na dafay ñëw gane si wala mu ne fi mais. xaw na fi am diir daal waaye nag ci baaxu yàlla ak niitu sëriñ bi moom fexe na bañ ñam doon jokkool ak ñam ko doon defandool ñam doon jokkool ngir bëgg koo def ak ñoom. ñoom moom dëkk bi moo leen ñor fexe ba ñoom ñu transmettre ñu lépp
am na ci kenn ku nekk Dakar comme doon jokkool koo xam ni day jokkoo ak moom waaye proposé ko loolu nekk ko tamit waaye kooku sequt ak moom dara ci lañ teg plan stratégique am na ku mu ko defal Touba man mi tam def na ko man ay yoon waxtaan ak man ci lu demee noonu ci lañ dem nag ba am ci ay preuve leer yoo xam ni am na moo tax ñu teg ko loxo. aywa jërëjëf sëñ Modou Diop Diaw bi ñu ngi lay gërëm nga fàttali ñu turu kuréel gi nga yor jamono ji. waaw kuréel gi moom Xudaamul Xadim la tudd. nekk Serigne Amsam sëñ Ablaat moo ko jiite. Serigne Bass Thioro mooy kilifa gi. mu santanu ci digalul xalifa général des mourides ñu saytul ko dëkk bi. lépp loo xam ne méngoowut ak war may dëkk bi. li ñu ci mën a fa saasa ñu faj ko. la nga xam ne dégg nga la ko waxtaan lay doon ñu waxtaan ci. li nga xam ne police ak gendarmerie lañ ko war a àndal ñu ànd koog ñoom. li nga xam ne dañ ko war a ànd ak ñi nga xam ne ñooy waaye atte yi ñu ànd koog ñoom. mais lépp nag tegu ci ndigalu xalifa général des mourides. sëñ Mountakha di ñaan mu yàgg fi te wér. fas yéene itam lépp loo xam ne day tax titre foncier Touba Ndiong ak lépp loo xam ne dëkk bi day tax mu gën a sell gën a am warma. ñu def ko ba ci yëngu-yëngu yi amoon muy manifestation yi amoon. yàlla dogal na sëni Touba ak gone Touba ak ñi ngi fi nekk. bi ñu waxtaanee ñoom ci turu xalifa général des mourides ci nga xam ne lépp lu yàqu Touba dara sëriñ bi nga ko yàqal. ñu nangu ko. loolu lépp baaxu sëriñ bi la ñu rus ñu ci ngir sëriñ bi waaye daal nañu xam ni moom lépp loo xam ne nii lu sëriñ bi bëggul la loo xam ne nii comme nekkul war ma ci dëkk bu sell bi Touba am na ñoo xam ne taxaw nañ pour jàmmaarloog ñooñu nga xam ne ñoo bëgg a dugal ñaawteef ci dëkk bi. yaar ñu génnee la dëkk bi. ñett ñu wax ak yow ci njekk ak teraanga ñeent nga bañ njekk ak teraanga li ñu summi mbubum njekk ak teraanga mi jëflanteeg yow ci mbub mi nga woote. jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm. ñu ngi lay delloo sant gi baax di la gërëm. aywa mbokk yi kon sans commentaire la mi ngi noonu yéen a ko déggandoo jërë ngeen jëf mbokk yi doon teewlu.